mbokk yi gis ngeen li naan lu yëngu la ko yëngal ko ëpp doole ki leen indil fan yi mu yëngal dëkk bi muy Haris monsieur Cheikh El Hassan Haris di Libanais bi laal Mauritanie laal Sénégal laal Afrique doon koo xam ne que mbirum équipe nationale rek bañ na ko ba yeneen yi yoonam nekku ci temps yëngal na dëkk bi gis ngeen li mu wax yépp yeneen yi balaa ñu ci ñëw sax mais Haris dafa am ñoo xam mënuñu ma baal lu bëri mooy bi ma la fi jëlee nga waxoon ne dafa am audio boo xam suñu borom moo la ko envoyé. waaw audio boobu mu jël polémique bu bari audio bi laa bëgg nga tënkal ñu suñu borom lan la ci wax ci wolof ñu xam ko exact. waaw audio bi lu muy tekki mooy la pensée sur l'amour. waaw nga wax ko ci wolof ñu xam. la pensée sur l'amour mooy bëgg-bëggu xel parce que doomu aadama dafa am xol. xol boo xam ni mooy état physique am. ak pensée am ak esprit am kooku mooy l'aspect physique de l'être humain. kooku c'est la matière. am pensée boo xam am lam am boobu dafa am xol xol boobu nag boo ko tàggatee ba nga xam ni dara du ko métti amul lenn lu koy métti boo ko tàggalee da ngay dem da ngay yegg dans la voie de la perfection. on est à l'étape extrême. kooku mooy penser sur l'amour. penser sur l'amour mooy parce que dañu ma wax ci audio bi ni ne cherche qu'à remplir le moment présent de ton amour. mooy lépp loo xam ne bëgg-bëgg sa xel la nga dox ci. parce que daf mi ngi wax aussi lu tuuti. mais moom yow yaa ko tax a jóg bii muy audio bi yow la doon waxal. waaw man la doon waxal da la doon gërëm laa bëgg a xam. non gërëm na ma xas na ma sant na ma. ah gërëm na la xas na la sant na. waaw. loo def moom xas la loo jàpp ne moo tax mu xas la. à ta faiblesse. faiblesse de ton corps. la faiblesse de ton corps. la faiblesse de ton esprit. affaire yooyu yëpp mi ngi ciy wax. ci audio bi ci début audio bi mi ngi koy wax. mi ngi koy wax waaw. jërëjëf Haris kon audio bi lañ leen di tegal nii ngeen déglu ko seen bopp ku dégg français ku déggul français ñëw traduire la ko nga déggal sa bopp bu baax a baax. Je connais ta misère, les combats et les tribulations de ton âme, la faiblesse et les infirmités de ton corps. Je sais très bien ta lâcheté, tes péchés, tes défaillances. Et je te dis quand même, donne-moi ton cœur, aime-moi tel que tu es. Si tu attends d'être un ange pour te livrer à l'amour, tu ne m'aimeras jamais. Mais si tu retombes souvent dans ces fautes que tu voudrais ne jamais connaître, même si tu es lâche dans la pratique de la vertu, je ne te permets pas de ne pas m'aimer. Aime-moi comme tu es. À chaque instant et dans quelque disposition que tu te trouves, dans la ferveur ou dans la sécheresse, dans la fidélité ou dans l'infidélité, aime-moi tel que tu es. Je veux l'amour de ton cœur indigent. Si pour m'aimer, tu attends d'être parfait, tu ne m'aimeras jamais. Mon enfant, laisse-moi t'aimer. Je veux ton cœur. Je compte bien te former, mais en attendant, je t'aime comme tu es. Je souhaite que tu fasses de même. Je désire voir du fond de ta misère monter l'amour. J'aime en toi jusque ta faiblesse. J'aime l'amour des pauvres. Je veux que de l'indigence s'élève continuellement ce cri: Seigneur, vraiment je t'aime. C'est le chant de ton cœur qui m'importe. Qu'ai-je besoin de ta science et de tes talents? Ce ne sont pas des vertus que je te demande. Et si je t'en donnais, tu es si faible que bientôt l'amour-propre s'y mêlerait. Ne t'inquiète pas de cela. J'aurais pu te destiner à de grandes choses. Non, tu seras serviteur inutile.
je te prendrai même le peu que tu as, car je t'ai créé pour l'amour. L'amour te fera faire tout le reste sans que tu y penses. Ne cherche qu'à remplir le moment présent de ton amour. Aujourd'hui, je me tiens à la porte de ton cœur comme un mendiant, moi, le Seigneur des Seigneurs. Je frappe et j'attends. Hâte-toi de m'ouvrir. Hâte-toi. Ton indigence, si tu la connaissais pleinement, tu mourrais de douleur. Cela seul qui pourrait me blesser le cœur serait de te voir douter et manquer de confiance. Enfin, je veux que tu penses à moi à chaque heure du jour et de la nuit. Je ne veux pas que tu poses l'action la plus petite, la plus insignifiante, pour un motif autre que l'amour. Quand il te faudra souffrir, je te donnerai la force. Tu m'as donné l'amour, je te donnerai d'aimer au-delà de ce que tu as jamais pu rêver. Mais souviens-toi, aime-moi tel que tu es. N'attends surtout pas d'être un saint pour te livrer à l'amour, sinon tu n'aimeras jamais. Aime-moi, dit le Seigneur, tel que tu es. Voulez-vous ne pas applaudir?